aywa mbokki internet yi mbokki téléspectateurs yi ni seetaan ci Jàngat TV ñi ngi leen nuyuwaat baax di leen ziare ànd ak suñu réalisateur Serigne Moustapha Diop Al Mokhtar ñu ñëwoon nag fii nag ci màggal gi nga xamante ni moom la jégle ku tedd gi Serigne Dame Abdourahmane ñëw na kenn ci sëtam yu tedd yi sëtam yu baax yi nga xam ne ñi nga féete fële ca diwaan Touba Kaolack muy Serigne Djili Lo ibnu Serigne Ousseynou Lo ibnu Serigne Dame Abdourahmane kon ànd ak daayira bi nga xamante ni moom mooy daayiratu Jazbul Xulub sëñ bi ñu ngi lay nuyu baax di la ziare di la jox sa wàccuwaay. waaw kay salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi leen di ziare di leen ndokkeel di leen nuyu di leen fay nuyoo yéen waa Jàngat TV am mbégte bu baax seen teewaay bi ngeen ñëw fii ci màggalum Ndam bi tànk ñëw yi ak tànk dellu yëpp muy am mbégte ci ñun di ñaan sunu borom li leen tax a jóg lépp muy ngërëmal sëriñ bi ak diglu lu baax yàlla yàlla barkeel lépp di leen sant di leen gërëm di la sant di sant mboolem sa cameraman bi mboolem ñi monté yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm diglu seen kàddu incha allah sa laaj. voilà sëriñ bi ñu gis ne yaa ngi féete fële ci diwaanu Kaolack tey nag nga ànd ak mbooloo boo xamante ni mooy daara Jazbul Xulub nan ngeen préparé bis bu tedd bii nii. waaw jërëjëf sëñ Moustapha maa ngi am mbégte bu baax préparation bi de mooy yëg ne mag mu baax mu àndoon ak Serigne Touba di liggéey ba Serigne Touba gërëm ko dëxal ko ci benn bërëb ne ko toogal fii xaar ma fi boole ko ak njabootam mu di leen jàngal alxuraan mag moomu nekk ak Serigne Touba daanaka bi yoonu murid sosoo ba am ñetti fan la jébul Serigne Touba yoonu murid alxamis la sosu ajuma gaaw mu jébul ci moom Serigne Dame alxamis booba ba keroog bi ñu koy denc ci biir suuf moo ko Serigne Touba àndoon Serigne Touba moom mi ko doxaloon fii nag moo ko fekk si woon fii ci Ndam benn guddi ku ñuy wax fukki fan ak juróom ci weeru Muharram moom la ñuy màggal muy guddi gii. kon loolu moo waral màggal. moo waral màggal Ndam boobu. boobu fan la sëñ bi jógee woon ci géej gi wala. dafa jóge woon Mbacke Kajoor. doon dem Serigne Mbacke Bousso. nee na suñu borom nee na Serigne Touba nee na. Seydina Jibril moo ne ko sa borom nee na nga fanaani Ndam ci Abdourahmane Lo loolu la wax moo tax mu ñëw fanaan ci guddi gi fii xëy dem Bousso bi mooy ci ginnaaw fii bisi boobu nag ñun moom la ñuy woote si moom la ñuy woote moo tax ñëw ci moom war na murid bu ne waaye ki nga xam ne mooy Seydina Abdourahmane Lo murid yëpp dañ ko amee njukkal loo xam ne daf koo jaay di ko def ci kattanam def ko ci coobareem mooy loo xam ne def na ko te bu ko neexoon du ko def mooy Sëñ Tuubaa dana ko gërëm naa la sa borom gërëm na la yonent bi gërëm na la waxal loo bëgg ñu defal la ko te def na ko sa borom nee na nga wax loo bëgg. lan la ko wax mu ne ko yow Sëñ Tuubaa murid bu sukk jébbalu ci yow njëkk ci ku jébbalu ba bay mujjee su ko jébbalu ci yow ku def bàkkaar boo xam ne dem sawar la war a def nañ ma ko teg man. te moom mu dem àjjana waaw loolu wax Sëñ Tuubaa wallaahi lu ko wax Sëñ Tuubaa ne ko li nga ñaan de daa am ay bàkkaar kon dama koy la sama borom dugg génn ne ko sa borom nee na mën na koo def waaye da koy jaay lu mu koy jaayee mu ne ko nee na guddi gu nekk ne naafila kaamil ñaar rakka kaamil bi ñaar rakka te mooy 1891 bi Sëñ Baara rëkk de feeña jamono 91 ba 43 def na ko 53 ans la ko def guddi gu jot mu ne këram gu mag gii ñaar fukki doom ak benn ci waa kër Sëñ Tuubaa fi lañ feeñee jamono. ci kër gi kër gu mag gi ñi si gën a siiw mooy Sëñ Murtala Mbacke Sëñ Abdou Khadir Mbacke ak soxna Muumi ñoo ci gën a siiw waaye ñaar fukki ak benn fii lañ feeñ jamono ci kër gi waaw ci biir sëñ bi kon kër gi daal am na maanaam historiquement kër gi am na ay taarix. dafa doy waar ndax bi Sëñ Tuubaa indee Sëñ Dam fii Sëñ Massamba Mbacke mi nga xam ne lu Sëñ Tuubaa bind moo ko maas moo fi njëkk a ñëw jàng alxuraan Sëñ Massamba waaw ginnaaw ba la fi Sëñ Mourou Moustapha ñëw ak Sëñ Fallou Sëñ Mourou Moustapha ba ci Sëñ Mourtala fii lañ jàngee ak njabootu Sëñ Tuubaa bu soxna yu bëri fii lañ jàngee soo waaxoo tuuti dem ba ci penc ma dama fekk barab yoo xamante ne fukki doomi Sëñ Tuubaa ak ñeent ñoo fa tëdd ak ñeent kon bërëb bi bërëb la jumaa ji ci Ndam ci tànku Sëñ Tuubaa la ko rëddee. mooy jumaa ji Sëñ Tuubaa nag moo xam ne ñaari jumaa rek la mos a rëdd muy njaareem ak
ak ndaam ji ñoom rek la mos a réer kon bërëb fii bërëb la bu Sëñ Tuubaa fonk ñun nag ñi yàlla def ñu ñëbokk ci njaboot gi ñuy bëgg a wane cofeel googu ci mboolem taalibe yi moo tax ñuy woote bis bi di ci woo ñëpp moo tax ma jógee Kaolack ànd ak njaboot gi ma yàlla boole foofu ma ne leen ñu dem barkeelu ji loolu moo indi fii tey mu doon tam mbooloo moo xam ni gis nañ ci ay góor ak ay maanaam jigéen donc daayira la boo xamante ni dañuy def comme daayira yëpp wala daayira boo xamante ni ndaam rek moom moo ko tax a jóg. waaw daayira la boo xam ne d'abord bi njëkk mooy bu suñ mbokki tijaan yi wootee dañuy wuy si. waaw noonu lay demee. su ñuy def burdu ñooy andi burdu ba mu jeex. est-ce que bu ñuy def ay gàmm ñu nag moom ba mu jeex waaye bu Sëñ Tuubaa wootee nag ñëpp ñàkk waaw dëgg la. itam ñun ni ñu àndee nun ak moom waruma leen sama jëmm ji ndax tuut naa ci seen kanam Sëñ Tuubaa laa leen di wan Sëñ Tuubaa moo ma leen wan nag moo fees suñu bët moo tax ku ñu wujji Sëñ Tuubaa la ñu gis ak lu ñu fa mën a fekk Sëñ Tuubaa la ñu fekk gis loolu moo tax ñu ànd ak Sëñ Tuubaa rek di góorgóorlu di soñu xale ci loolu waaw macha allah kon Moustapha dégg nga ko noonu ni mu amee solo yaakaar naa dugg nañ ci kër yu bari def visite maa ngi ziare baax sama xarit sama rakk sëñ Malick Mboup mu doon loo xamante ne fii ku fi ñëw di nga xam ne ñi ngi màggal bés bi ci màggal boo xamante ni màggal bu am solo la mais sëriñ bi xam naa ngir bañ laa retenir lu bari rek yan kàddu ngay soññee maanaam jox ko aussi itam yóbbul ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi. waaw li ma leen wax daal mooy nu bàyyi xel seen bopp bàyyi xel ni leen war bàyyi xel jamono dafa gaaw te nit war a préparé li ngay préparé mooy di wax loolu di wax lu leer di def lu leer di wax lu leer di góorgóorlu ci ndigalal borom bi di mooy tamit jëf ju sew ju ndaw ju leen di xeebee itam ñoo xam ne réew mi noo ko bokk def fi lu baax wax fi lu baax moo gën def fi leneen te itam nit daa war a fexe ba buñ ko nettalee démb ak teyam lépp rafet donc kon ñu may soññ njaboot gépp ci ñu góorgóorlu te jub te nangoo liggéey buñ nangoo liggéey jub lu ne suñu kanam mën nañ ko jël waaye ku jàpp ne ay pexe tappale mooy tax nga am dara lépp ngay ñàkk tappale baaxut tappale démb la tey suba démb boo tappalee am ko tey suba nga ñàkk ko kon juba gën a sakkan wax naa sama benn xale mën na ko nit lu muy am juba gën a sakkan parce que tappale moom ay pexe la rek benn temps bu gàtt mu jeex kon nit may ko xale yëpp ñu jub te góorgóorlu te nangoo jàmm yàlla te nangoo liggéey nit bu nangoo tuggee ci ñaan lay dëkk ak toppaate te asgor toppaate moo tax maa ngi leen di ñu nangoo liggéey nangoo jub te nangoo baax macha allah mi ngi noonu kon mbokk yi mu nekk un message fort boo xamante ne mi ngi jógee ci Serigne Djily ibnu Serigne Ousseynou ibnu Serigne Dame Abdourahmane ak waa daayira bii di Jazbul Xulub ñu jóge fële ca Kaolack ñuy kontaan lool nag vraiment ci ànd gi ñu ànd ak ñoom kon Serigne Moustapha Diop Al Moukhtar dama lay bàyyi rek nga daan may ñu réaliser bis bi waaye tamit ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen reportage ak yeneen événement ci bis bi nga xamante ni bis bu tedd la ci ndigalu Serigne Dame Abdourahmane Lo kon mbokk yi seen doon na di jërë ngeen jëf ba ci kanam incha allah rabbi